docteur Niang moo dellu ci parole d'expert ngir waxtaanee mbayum kànja émission bi nag Astol mi nga xam ne day jaay engrais granulé soluble ak foliaire yu baax yi gën ci Sénégal moo leen ko may. asalaamaaleykum mbokk yi donc man la Youga Niang man maay dellu si waat di waxtaan ak yéen ci mbayum kànja donc kànja mbay mu am solo la bu am xaalis la boo xam ni gaaw na te boo ko defee contre saison dina bari xaalis bon plante la boo xam nag bëggul sedd trop moom tàngoor moo ko gënal ce qui fait que boo ko commencé def fii ba avant nawet bi contre saison lay nekk donc day bari xaalis tubaakalla macha allah donc di nga ko mën a jaay bu mu la neexee te Sénégal nit ñi dañuy bëgg kànja boo xam ni dafay bees te du dëñ donc loolu aussi il faut ñu xam ko bu baax a baax a baax. boo koy récolter aussi da nga koy récolter bu fruit bi amee 10 à 15 centimètres de long rek nga xam ni si jamono jooju graines yi dañuy weex foofu lañ koy wittee balaa moo dëñ donc boo koy bay au moins di nga witt 2 wala ñaar wala ñetti yoon ci semaine bi bu dul loolu rek day lu si bari dafay dëj te loolu bu boobaa njaay mi day xaw jafe. nan lañ koy multiplier maanaam nan lañ koy semer donc semis bi la ñuy def semis bi nag yombul trop bon bëgg nañu aussi balaa nga koy semer nga xooj ko ci ndox mi au moins 24 heures maanaam benn bés sa ëllëg sa nga daal di koy jël daal di koy ji parce que graines yi dafa xaw a doy waar tuuti parce que graines yi dañoo xaw a am tuuti diw moo tax boo defu attention rek day am ay problème commencé di xeeñ commencé nëb moo tax dañ bëgg nga xooj ko ci ndox 24 heures boo ko ji aussi nga ji ko loolu ñuy wax toobo yi mu nga si def ñaari graine rek doy na parce que ñetti graines yi dafay ëpp te day yàq jiw surtout que nag xooj nga ko pare boo ko xoojee nag bu defee ay une semaine la waroon def pour sax mais boo ko xoojee ay 4 jours 5 jours rek day daal di sax day daal di jebbi te bu keroogee ligne yi da nga koy espacer de 30-40 centimètres et sur la ligne nag bu dee diggante ligne ak moroomam mun nga def benn mètre comme ça léegi bu ñu demee ba nga xam ne am na ñaar ba si ñetti semaine da nga yi nga jiwoon ñaar graine wala yooyu da ngay dindi bàyyi fa benn kese da nga fay bàyyi benn kese bu loolu day am compétition bu boobaa nag léegi yow di nga mun a roosewaat yi nga xam ne ñoom nga fa bàyyi pour ñu gën a toogaat am na aussi ñoo xam dañ koy def ci alvéole mais man ci sama gis-gis loolu yëpp bu xëy na peut-être surface bu ndaw moo tax nga koy def ci alvéole mais bu dee surface ma nga am mun nga def loolu ñuy wax semi direct mun nga ko def semi direct ci comme ni ma ko waxee woon sànq def ay toobo bon en général dañuy ji ñett bu si juróomi kilo par hectare de semence mais ñett yi rek dina baax donc comme ni ma ko waxee woon sànq levée bi normalement sax bi une semaine la mais boo ko xoojee def loolu ñuy wax tubaab pré-germination ay juróomi fan rek yooyu mu daal di commencé génn. bu ñu jëmee léegi ci suuf si nga xam ni moom lañ koy def suuf si nag moom na nekk suuf soo xam ni du taa te aussi mu nekk loolu ñuy wax ci tubaab sol profond parce que moom reenam dafay dem ci biir dafay dem loolu moo tax mu nekk plante boo xam ni dafa ñeme maral parce que moom reen bi day dem ci biir day dem ci biir dugg ci biir suuf si lay dugg ko loolu moo tax ñu ne na suuf si ñu defar ko bu baax a baax ba nga xam dina nooy loolu la. fertilisation nag comme ni ñu koy waxee day am tos day am engrais minéral donc ñaar yëpp lay am moo tax ñu naan la fertilisation de fond et les organominéral waaye nag aussi am na ay sociétés yoo xam ne lu mel na Astol nga xam ne dafay defar engrais organominéral bu boobaa aussi mun nga ko jël mun nga jël T10 bi nga xam ni Top Ferti T10 mun nga ko jël nga def ci am engrais de fond 300 kilogrammes par hectare donc loolu aussi boo ko jëlee dina mën a remplacer engrais bi mu la dox léegi organominéral. ci engrais de couverture bi aussi mun nga jël engrais Top Ferti T10 bi mun nga ci def ba si ñetti yoon 30e jour 50e jour 70e jour yëpp ak 300 kilogrammes par hectare nga xam ni chaque fois mu nekk engrais de couverture loolu aussi mun nga ko def mais nag am na aussi loo xam ne aussi dama bëgg mu nekk benn feem boo xam ne pour yéen la mooy ngeen di jëfandikoo engrais foliaire bon Astol mu ngi commercialiser ay benn engrais foliaire bu ñuy wax Aminolif
aminolif boobu baax na trop nga koy jël nga ko def ci saa yooyu def ay traitement wala yooyu nga boole waale ko ci comme ça ñett ba si ñeenti yoon ci campagne bi ngay def traitement di ci boole waale aminolif boobu am na solo dina tax ba plante yi gën a dëgër récolte bi dina gën a bare te aussi feebar yi dina gën a néew parce que plante bi day am loolu ñuy wax ci tubaab vigueur. variété la ñuy faral di jëfandikoo variété yi nag bare na am na si yoo xam ni moom la ñuy def à partir du mois d'octobre à mars comme lu mel ne rouge de Thiès ay Pouceau ay Pop 12 mais am na yoo xam ne aussi wax naa leen semi avril jëm septembre foofu nag parce que foofu moo gën a tàng te xam nga kànja moom dafa bëgg tàngoor donc foofu à partir du mois d'avril am na ay Pouceau Pop 12 Clemson rouge de Thiès Volta Loli Lima Indiana liste bi nag du loolu kese la liste n'est pas comme ni ñu koy waxee ci tubaab liste bi c'est pas exhaustif donc am na yeneen variétés yoo xam ne mën nañ ko jël di ko béy ci jamono jooju. ñeenti rendement lañ si mën a jëlee rendement yi am na solo lool sax cycle bi daf xaw na gudd 125 ba 160 jours après semis bon récolte bi nag bu amee juróom fukki fan rek mun nga commencer di récolter nànk-nànk mais après récolte bi day gën a bare donc rendement yi yu bari am solo la day dem ba ay 15 ba 30 tonnes hectare 15 tonnes yi mooy temps sedd parce que nee naa leen kànja bëggul sedd mais 30 tonnes yi mooy bu tàngee donc loolu moom il faut que ngeen xam ko mais quand même 15 tonnes yi lu mu néew prix bi dafay kawe donc foofu ngay rattrapé woo donc loolu la quoi te aussi kànja produit la boo xam ni mën nga ko conserver parce que da nga koy daggate donc loolu ñu wax rondelle te aussi comme ni ma lay wax boo ko witt bu ko witt fekk dafa dëj bu dëjee moom day indi ay problème bu keroogee donc da ngay am ay problème am na aussi ñoo xam ne koy def sungufu kànja loolu aussi am na solo moo tax Sénégal moom année bi yëpp mën nga def suppu kànja wala lu neex faal yi ni xam nañ loolu ak jaañan yi donc parce que mën nañ ko conserver. si mbirum gunóor yi ak feebar yi bari nay gunóor yu xam dañuy attaqué kànja te loolu aussi il faut que ngeen xam ko bu baax xeex ak ñoom sa ba xeex jotee am na loolu ñuy wax jacide am na loo xam ne moom la ñuy wax altis mooy gunóor góor nga xam dafa xaw a xonq tuuti te di lekk xob yi da koy bënn donc loolu aussi lu doy waar la loolu ñuy wax cétoine grangal moom aussi coléoptère la boo xam dafay lekk xob yi puceron yi nag ñoom aussi kenn demul ñu des ñoom dañuy nekk ci xob yi ci kaw ak ci suuf yëpp moo tax booy traité il faut ngay wàcce sa loxo pour di leen mën a jot loolu aussi am na solo trop mouche blanche bi aussi day attaqué kànja donc larves yi maanaam doom yi ñoom aussi du doy waar lañu dañuy lekk dañuy matt di muucu ay piqueurs suceurs lañu donc dañuy jam di muucu te aussi ay gunóor la ñoo xam ni mën nañu indi sax ay virus loolu ñuy wax punaise aussi mu ngi ci biir punaise moom xam ngeen ko feebar kii gunóor bu doy waar la boo xam ne ci dox gi nii dafay am benn triangle te aussi dafay am xet bu xasaw produit yi nekk ci jamono bi si yëpp mën ngeen ko utiliser lu mel ne ay spinosad spermétrine deltamétrine nag boo nekkee ci période de récolte moom moo gën parce que rémanence bi dafa gàtt ak yooyu ak BT aussi loolu ñuy wax Bacillus thuringiensis ak produit yeneen yoo xam ne aussi lu mel ne ay pacha yooyu yëpp ay produits la yoo xam ne mën ngeen ko utiliser bu dee feebar yi nag bon mun nga jël ay maneb ay mancozeb ay bon bu dee nématode yi aussi ñu ngi fii bon nématode nag li gën a doy waar li gën a baax mooy ngay def rotation culturelle maanaam fa nga bayoon kànja nga bañ fa bayaat kànja loolu aussi am na ci solo trop parce que loolu day suuxat feebar te aussi am na ay nématicides yu fi nekk yoo xam ne lu mel ne ay étoprophos ay phénamyphos ak yooyu ñoom aussi ñu ngi fii donc mën nga ko utiliser pour xeex nématode yi